jàmm jafay am rek ak man mooy ñu waxal dëkk bi bañ a disrespecte Macky Sall ndax du ci leen d'accord mais Coura Macky keroog sa dugg si assemblée nationale dañu gis beneen dugg si da nga ñëw def sa tout blanc takk sa drapeau waaye li ci gën a jaaxal askan wi mooy da nga fa dugg ak xam nga li may bëgg a wax ndax yaa ngi ree da nga ñëw indaale fa sa pistolet koo bëgg a tiire foofu xam nga sénégalais yi dañu bëgg lu nu wax man saak laa yoroon loolu saag la sa pochette bi doy na waar de pochette la comme dama fi defoon benn buzz fu ma romb ba léegi maire agoon lañ may wax ma dem ba Los Angeles ma ni non il faut ma commande saagu go te loolu da nga ko commandé oh ya commandé oh ya Los Angeles dëkku jinne ya dama wàcc aéroport star yëpp génn taxaw di ma xool jinne yi di ma tàcc ma def ñaadam ba fa ñuy defaree saag yenn foox ni ko saagu pistolet laa bëgg d'accord xamoon naa ni day def buzz man xam naa kon lii nga ci doon xaar waaw man artiste laa man dama xam li may def nit ñi bëgg ko man dama ko xam Dakar gi laa juddoo yaroo fi yàgg tukki ba ma mee fukki at ak ñett laa génn réew mi di dem ak a ñëw soo génnee ci samay at def naa 40 ans ci àll bi 40 ans bari na moo la mag yii yàgg na moo tax ma xam luy jëriñ réew gis naa réew bu sonn gis naa réew mu ñoŋ boo demee Los Angeles ba gis doomu aadama yi dem Hollywood gis doomu aadama yi ni ñuy dundee nga dox tuuti gis néew di doole yi ni ñu tëddee ci mbedd yi yooyu yëpp ay jàngat la yu la yàlla di won pour nga mën a xam macha allah moo tax bu ma nit ñi di wax ñi ci réseaux sociaux bi jàngul d'accord mais balaa ngaa sori ci loolu ñu resté ci pochette bi ndax dafa ma amal njëriñ pochette bi mën naa ne àdduna ba mu daj xanaa yow dong yaa ko fi am mais maa ko njëkk am ci 17 millions habitants yi man rek maa ko fi am ñaata nga jëndee pochette bi maa ngi ko jëndee $200 mooy ñaata ci CFA 100 000 CFA d'accord loolu lépp nga def ko ci pochette daf ma neex pour tiital waa assemblée nationale non pas tiital dama yor sama saagu goon rek mais da nga bëggoon wan Mame Diarra Fam que ni dama am classe ndax nekk na fa di xuloog seen benn naataango looloo la naqari pour nga ñëw tiital ko il faut nga indil ko pochette non nee naa sénégalais yi li ngeen di xaar sama digganteeg Mame Diarra Fam defe naa nii ma ko gisee mu koy doxalee su ko continuer man ma continuer ko duñu sénégalais yi dañuy baful dañuy baaw parce que xuloo yóbbuwunu fa Mame Diarra Fam député la man député la est-ce que du dala napp ci benn côté non du affaire u nappante parce que Coura Macky xaaral ma ñëw parce que dañ la doon xaar nga ñëw jàmbaarloo ak Mame Diarra Fam ndax Mame Diarra Fam gis nañ ko la mu waxoon bleu sur bleu non man sax mënutuma ko waxaat dafa mel ni wax jooj da leen naxari mais yow da nga ñëw jënd glace parce que dañ la doon xaar nga jàkkaarloo ak moom mais da nga jënd glace man kenn du ma xas ci sañse man dama mën a solo mais dafa jël sa fit de sénégalais yi surtout yéen journalistes yi xawma animateurs yi ruube ngeen man waaye man dama am fayda man Njaay laa sant Mame Diarra Fam attaque ma da ngay xaar mu attaqué la te xam naa ne Mame Diarra du ma attaque lu tax foo ko teg déggoo li ma la wax dama ne la dama gën a wex liiru gaynde bu fer kon yow jàpp nga ni Mame Diarra Fam dala ragalee xel non sénégalais yi dañu war a xam ni Mame Diarra Fam député la bu nekkoon assemblée bu nekk ensemble yor buzz waaw te ba tey yor na ko de daa yor buzz nag mais kuréel bu Macky Sall moo ñëw mais pour yow yaa ko mais man dama téye buzzu Amérique man Amérique maa koy ron mais Sénégal lañ ne maa ren Sénégal man gisoo ma yor saagu goon bi àddina bépp di ko kon da waxtaan nga bëgg a wax yow yaa far fay Mame Diarra Fam mais man maa ñëw ensemble yow déggoo ma ni la D'accord. déggoo ma nuyu leen léegi ñoom ñëpp mais est-ce que du nekkul ni Mame Diarra Fam dafa ñëw féetewoo liggéey gi nga féetewoo pan bàyyi leen Mame Diarra Fam li ma koy gis muy wax fan yii man intéressé na ma d'accord lu dul jàmm ko gën man moom sama yaram bi yëpp am seytaane man dama bari histoire di wax dëgg xam nga ñoom ñaar dañu niroo histoire ak dëgg bari dañu histoire niroo ñeme dëgg waaw D'accord. waaw Mame Diarra ni ma ko gisee nii ak ni muy waxee nii ma di ko déglu vraiment dama wax rek te yàlla tax Mame Diarra su continuer nii maa ngi moom du ñu am man daal man tàppet daal laa fi bëgg a yaakaaroon ni seet Mame Diarra daal jënd man glace daal kura daal yaakaaroon ni moo jënd glace yaakaaroon ni Mame Diarra jënd glace
de man xaw nga maa bett ndax man jamono ji daal man daal dafa mel da nga xaw a jënd déedéet tapet daal laa fi xaw a xam seen nga Sénégal non mbir mi doy na waar fi Sénégal déggoo li ma la wax dañ la doon xaar fu dama ni Sénégal ñoom ñëpp ba mu des kilifa yi ak kilifa diine yi mais ñoom ñëpp ñi ci des ku ci saaga président Macky Sall la nga war a nga wax ko wax bu dul noonu nee naa la man maa gën a weex téeméeri liiru gayndey fer d'accord non damay sifaay ah waaw waaw li ma fa gis ni gisuma dara ko dépassé président Macky Sall ñi ngi wax ci réew mi d'accord ñi ngi wax ci réew mi xanaa nit du wax ci réew mi ma di ko attaque nag d'accord te réew mi yóbbu ma fa son excellence cinéma boo yeggee waxalal réew mi may fekk ñuy waxal réew mi ma leen di attaque ah li ma gis day li ma gisagum ci biir ensemble bi neex na ma d'accord kon jamono ji lépp fine oran baa nga jub d'accord du macha dama ko allah annoncé ci premier jour bi ba ma yore saagu goon bi misaal la d'accord loolu symbole la